jërë ngeen jëfatati mbokk internet yi dikkati ak yéen la sa gën a fas ñeel po ak TAT ñeel mbirum ko xamante ne si na moom moo di la Farba Ngom nekk maire bu Agnam nekk type ab député foofee sa Assemblée nationale ginnaaw rek ñooñu nga xamante ne si na ñoo day mbokkam nekk rek ay farandoom it féete foofee sa Agnam ñoom rek ñu ngay naqarlu bu baax a baax la nga xamante ne si ne jamono ji rek moom leen daal di teg seen maire boobee di rek Farba Ngom ba tax rek ñoom rek ñuy waajal li nga xamante ne si ne moo di ab marche rek wala sax ab manifestation bu mag ñuy waajal ñooña rek di farandooy ki nga xam ne moom moo di la Farba Ngom nag si alxames bi ñu dëgmal rek ñoom laska nara daat yi amal mu doon li nga xamante ne si ne rek ñoo ànd ak ki nga xam ne moom moo di la Farba Ngom nekk maire bu Agnam féete foofee sa Agnam it ñoom méttalu nañ ko rek naqarlu bu baax a baax li nga xamante ne si ne rek jamono ji rek daal na ska teg ndax ñoom jàpp nañ na rek moom lépp rek kii di Ousmane Sonko moom mënagul a muñ li nga xamante ne si ne moo di base politique bi nga xamante ne si ne daanaka Macky Sall bi mu fi jugee ki la di Farba Ngom bokk na rek si ñi ëpp base ba tax na rek muñunoo mañ lu la waaye nag ñoom na ngay waajal rek ab manifestation bu mag rek naka si alxames bi ñu dëgmal noonu di ay farandooy Farba Ngom di ko jàppal tànk naam sax fekkante ne na rek fa nga xam ne moo di la Assemblée nationale ba tey rek di néegunu mbaraanum kirlaayum ki nga xam ne moom moo di la Farba Ngom nekk député Benno Bokk Yaakaar nag foofee waaye nag ñoom na ngay dajale rek ab xaalis lu tolloo ko 20 millions daanaka sax wala lu ko jege 19 millions ak lu teg rek pour rek jàppale ki nga xamante ne si na moo di seen natango boobee di Farba Ngom ñeel li nga xamante ne si ne jamono ji rek ñànk kay daa tii taxala wala sax lu jëme noone ñoom rek daan na ska say nar a jàppale bu baax a baax nuru sa wét benn yoon ndax ña nga xamante ne si ne ñoom la bokkoon lu foofu parti tamit di Benno Bokk Yaakaar di waa APR ñoom it rek ba tey bàyyiwuñ ko benn yoon ña ngay mobiliser du xool naka lañ def rek ba jàppale ki nga xamante ne si ne rek moom moo di la Farba Ngom ñi neet say xibaar ki nga xam ne moo di Farba Ngom ay avocat mi te daat na koy yokk bu baax a baax moom ko di la Farba Ngom ñeel li nga xamante ne si na ma ngi say waaj a jëm nekk li nga xamante ne si ne rek daan na ko doon jiiñ wala rek lu demee noonu mu war sa dem si yoon nag ba xam mbir ma fan lay mujjee ak nguur gi bees gi nga xamante ne si ne rek ñoom fas yéene na jubbanti ñëng ñu fi teggi kenn képp koo xamante ne si ne rek am lu lay laam lay rek dem